baax sant di ko gërëm di gërëm nag di gërëm njabootu Sëriñ Touba yëpp maam Maodo Malick yi maa ngi sant waa Tivaouane bu baax a baax di leen santaat bu baax di sant waa Kaolack di leen sant bu baax a baax di sant waa Layani waa Yoff xam nga waa Cambérène maa ngi leen ziar bu baax a baax di ziar Sénégal bi yëpp rawatina waa Pikine xam nga di gërëm sama dëkk turandoo waa Wal Jaxal maa ngi leen sant bu baax a baax waa Wal Jaxal di sant waa Guinée waa Sénégal waa Yoroba waa Ponk Fulaadu yëpp Fulaadu képp kuy Fulaadu maa lay woo di sant sama mbokku yaay yi lépp yi maa ngi sant waa Medina bu baax a baax di sant fukki penc yi ñaar yëpp fépp lépp nekk rek Ngor Wakaam Yoff Kayar Bargny waa Bandaba Njaayeen ñëpp maa leen woo fépp sama mbokk nag rek maa leen woo surtout rawatina waa Pikine dama leen sant bu baax a baax a baax a baax waa Pikine aw ma seen fay parce que gis naa boobu léegi moom la say weer ba léegi képp koo xam ni nekk na Pikine rek yaa ngi taf sama tableau am si man confiance doyloo ma yaakaar maa leen di ñaan yàlla bu yaakaar tas maa leen sant bu baax a baax di gërëm nag suñu président Modou Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa la mu taxawee bu baax a baax xam nga di sant yàlla bu baax a baax a baax di sant nag Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax di gërëm Abdou Ñaañam maa ngi koy sant bu baax a baax képp koo xam ne rek jàppale na ma maa lay sant bu baax a baax comprendre di ñaan di sant nag waa Pikine bu baax a baax a baax. mobilisation bi Ama mel na ni Pikine sas nañ la Pikine yaakaar nañ la Pikine koo wax danay wax ne ndam la ñuy jëli roi bi la ñuy jëli lan ngay dalale xelu waa Pikine yi nga xam ne dañu am yaakaar ci sëll bi nga xam ne tey nekkatul sëll. waaw damay may tuuti ma gërëm ku mel ni Lamine Naar borom États-Unis maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga di gërëm Lamine Naar maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Tafa Ba bu baax a baax Tafa maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm Abdoulaye Sylla maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Abdoulaye Sylla gis naa nu ma taxawoo bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm nag ñëpp di gërëm Modou Gueye di gërëm Modou Fall président Pikine gis naa nu mu taxawoo bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm képp ku ma jàppale gis naa maire de la ville ñëpp Pikine képp ku nekk Pikine rek takk ndooma tànk rek gis naa taxawu na ma. voilà noonu la waroon def voilà loolu la gën a arrangé. jërëjëf di gërëm nag du ma gërëm sama mag sama xarit Ibrahima Diop maa ngi koy sant bu baax a baax xëy na nag gis naa nu ma taxaw bu baax Ibrahima Diop maa ngi koy ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm yàlla ko yàlla defal jàmm. alors léegi Ama ñu bari dañ doon werante ndax Ama mi ngi ci forme wala nekkul ci forme bi ma la gisee tey dafa mel ni gars yi yan nañ la métti parce que da ngay lan ngay dalale xelu waa Pikine ci état de forme ci état de santé ba nga xam ni ñoom bu ñuy ñëw dañuy ànd ak xel mu dal ak fit bu dal ak li nga xam ne mooy yaakaar ju mat sëñ. waaw loolu la may dalal waa Pikine mooy ndam dafa am loo xam ne dama ko topp ay at kon waa Pikine ndam rek amul lu ma sas nañ ma toog xaar lu ñu war a def yëpp def nañ ko man maa si des man Amadou Baldé doomu Falaye Baldé man maa si des. bu ma wax dara man maa si des te dama ne bis boobu yomb na góor xam nga góor lu mu dem mu yomb si moom bis boobu yomb na góor yàlla te góor yàlla laa te dama koy jël lu may def yàlla. alors Ama dañu gis waaw écurie bi yëpp dañoo def nel foofu nañ waaw nel bi lu mu doon ak lu mu tekki ki la wat gis naa ba léegi laajal ma ko mais Ama pourquoi nel bi. waaw xam dama gis roi des arènes ñu ma jël ñëpp benn 1 an la ñuy def benn kii xam naa dégradé bu ñu doon dégradé mooy cat xam nga roi des arènes cat lay taxaw moo tax ma watul nel bu mu gaaw xos ba mu rokkos bu def si am benn temps. combat bi bu yàggee arrangé wul Ama Baldé ndax physiquement moo gën a taxaw Ama combat bu gaaw moo ko arrangé ci combat bi lan ngay tontu Sénégalais yi ci loolu ndax nee nañ Ama Baldé mënul bëri combat bu yàgg combat à l'usure loolu naka nga ko préparé ak lan ngay tontu. non préparé moo dara damaa tëdd di naaw rek waaw bis ba luy ndam ñaa ko bis ba alors Ama li nga xam ne moom la ñuy wax mooy bés bu mag la ñaari champion yu mag war ko daje ñaari gox yu mag war fa daje ñu bëri am njàqare ci wàllu violence ak lu ni mel ban appel ngay lancé ci côté boobu pour que ñëpp dal muy waa Pikine muy waa Parcelles ak ku mu mënti doon yàgg Modou Lo yéen a digaale bu ñu tëjee barrière yi yéen ñaar.
dama ne la ambiance rek moo bëri waaw man ñu si bari ñu topp sama ginnaaw xam nañ man maay kan bu jour ba pont xeer puso du jub mooy li ma yónni yaakaar ne moom laay dem jëli ñoom laa amante ak ñoom képp ku ko sànni xeer képp ku ko sànni xeer waa Pikine wala ñu def yoonal baalu ma leen ko man lañ yeb man lañ yaakaar bu ma doyloo nañ toog xaar dama ne la bis boobu yow mën a góor. Le mot de la fin ñu bàyyi la nga delluwaat ci entraînement yi parce que yaakaar naa ni fii ak boobu nit dootu la gisaat à part ñi ngay nekkal. waaw damay sant yàlla di sant nag di sant sama àndandoo yi di sant sama àndandoo yi bu baax a baax a baax a baax képp ku sama àndandoo maa ngi sant bu baax a baax di la gërëm xam nga di la gërëm bu baax sama àndandoo yi bàyyiwul ma benn yoon xam nga ku si mel ni Malo Seras ku si mel ni Tafa Alanda Basfa de Gaynde xam nga Buuba Maodo Ndeuz Matumbo comprendre gars yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax taxawu nañ bu baax a baax Gëp Sa Abdourahmane Ibra maa ngi gërëm Del waaw Del maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm Aline Fall maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm sax nag di ko ñaanal yàlla ko suñu borom daal di waaw waa ASEM maa leen sant bu baax xam nga di gërëm waa Kolda di gërëm ñëpp xam nga moo tax duñ gaaw maa ngi koy bàyyi lépp di ko ñaanal yàlla ko suñu borom daal di gërëm nag Iran bu baax a baax kon nu ma la waxee rek comme moom maa ngi sant yàlla bu baax a baax xam nga di gërëm maa leen naan bu baax waa Bouraya maa leen sant waa Mbour ñëpp di gërëm waa Pikine bu baax a baax maa leen gërëm maa ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm Tafa bu baax a baax yàlla ko suñu borom defal sax. Ama kay bu mujj bi Ama Baldé voilà jeex na kaay kon nag gis ngeen ko voilà mi ngi noonu kon c'est bon ñu bàyyi Ama mu daan ci ay entraînement. Jërëjëf. L'essentiel a été dit. Rendez-vous demain à l'open press de Modou Lô. Jërë ngeen jëf. Moom bi moom micro bi ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois